yëpp ma ne le président de la République a trahi le serment de son élection. Ah bon? waaw li tax ñu fal ko da ko wàcc yoon. dañuy wax ay waxu trahison moom ak Ousmane Sonko moom ak waa Pastef li mu trahir mooy le serment bi ko fal mooy le peuple sénégalais, la volonté du peuple. Le président de la République a commis un coup d'état démocratique. Vraiment? Démocratique. yegg na ci niveau parce que li Sénégalais yi jël dajale ko fal ko mu jël ko moom nangu ko ci loxo ña ko faloon dem jox ko ña ñu folli woon lii mooy li am. président boobu bu ñu ko mënoon jénk takki loxoom ak i tànkam dañu koy def gannaaw mënuñu ko nag lam yor te Sénégalais yi bokk ko loolu la ñu ne dañ ciy tekki loxo. di ko seet di ko contrôler parce que nag toll na tolluwaay boo xamante ne bu ñu ko bàyyee noonu. oui. au-delà de ay mbiru fonds politique yi. yi nga xam ni bu méttee ba métti sax ci askan wi lay dem. waaw waaye est-ce que dana egg ci askan wi est-ce que dina egg ci askan bu doon ci askan wi lay dem duñ ci wax. parce que askan bi nag fu ñu mënti dégg. aspect social bi quoi aspect social bi. bu doon aspect social bi bu doon ci askan bi lay dem ñu ciy dimbale sénégalais ñu ne ci ndox mi ñu génnee leen ci ñu nekk ñi feebar ñu faj leen loolu kenn du ci wax. parce que loolu am na fépp assemblée nationale am na fa bis bu yàlla sàkk na ñu bindi ordonnance indi ko fa am na yow mii ci seen institution bi amul kër gu mu amul entreprise yëpp dañ koy def waaye dama ni bu président demee ba wàcc ànd bi ko sénégalais yi tegoon. mu fàtte nag ni ànd bi taal kese la nekk doom bi dañ koo yi aj ba moom lakkatu ko mu fàtte ni moom ci àndu taal la toog ànd boo xamante ne ay nit dañoo faatu pour mu toog ci ànd boobu mu daal di koy jël wàcc ndànk ànd bi daal di ne nag maa ngay dem ànd ak ñi nga xam ne ñoom ngeen folli woon ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon luubal am fi yenn privilèges yi atte wuñu leen ñi ñu nekk di atte sax te comme par hasard ñu leen di génnee ñooñu ñëpp mun a ñoom laay jël léegi def nañu leen ay àndandoo